suñu garab ba nopi di am gatte ci jigen dede mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow teytele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch tay gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo tollu wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy du nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcelle unité 9 Allez, montol ni len rek la rëcc sama dund lu ma téla jubbi man yeen ñi la waron bokal génération way bay way na mbuss waaw la yalla dogal du deug lo ma yaangi agé dé waaw waay waay na maangi gog maangi ci fitness bi ah waaw amna bi sal bu moy fitness fi pour deugal waaw waaw la moy fitness mën na ci yow dara nga fitness moy kay dis ni balma balma maangi fitness man kay damay tok yeen say fi nan man ah ba mom ah la motam ko tok ni lank rek ne ni ya waaw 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 man genti ni yaangi dem dina ah sen sen nga de dama ko oyo fara dama jëmmal ma ya do fi nga garambu ma resto ba xébo j'aime bien ken da yow ci rew mi wa baye njab bi nak jërbaat Oumar Sène la motax mom da bëgg njab de waaw xam nga Oumar Sène yego ni jërbaat Oumar Sène ah bon bu lañ jogolon fi nga xam ci rew bi la man kay dama dugg ci mom ba paré xam ni man on comme man la tak la compliqué na nakari na dire yalla defé bu nga djum bato ki gisuma la mbaw de manké liggéy di xam nga may fexé ñu deudalé ñu ñu koy sëñ bo xam may do soné ko deudal la ma sama soxna man buma gisé dal melni ko xélam di téy baara da nga djum ci casting bi dama djum xam nga dukulé da amna fen dukulé mo wax ci xalé bi jigen bi bama dugg ci mom nak lu ma do wax yépp ay fé nek ci gisone lu bax bopom la ci duggal waya du ci man te daf ma fen kat daf né ma bo gisé kat man boy jigen ni nekuma ci dama dul goor duma ko neub du gor du gor la barki de mondjay bu mako deme bet ko kërëm may sangu ji man da yat la duggal ci tubey ah manako duk li la la ba du yow da nga feba dik neub manama dedet manata na yewogul deng mais man nak fu mom fu mu toll rek affaire yi di nelaw baña yew yoy tamit da ci suwe mais nak kéro de numu toll yeb neena yewul manako duk rek bu yew taguma de parce que fu mu toll ni amna ño xamanté ay xalé lan teyele ni baña gis waye kon est ce que du mom nga wara bayele ñanku kan ñanku mi man kay ñanku dama xalé jigeen yi des fois lolu sax ñukay fecc lo de man kay neena ñanku bu nekké taat amuko
du sol lu bax lan mo tax xalé yi jigen top ñanku eh lan la lan la dede bulldor eh wa defal ni karaje ya ko jël paré dede dama tit lan la ñap xay ni taxawal ni kay ni non solo je parle ah oui ma kuba mané amul kuba ki dafa dof defal nak ma ngi dawal di muy xulli di mo xulli bama jox ko mission ni ko xullil ma fi kan bala may mbeuk xam nga muy xulle mo mbeuk wa deglu re bara may wax nga ñam sa tank di ko kan dofo yow defal nak tegal yat fi tank ni li album da nga sa ko japp ko karaje mais c'est quoi ça ni armé di ma gëna indi problème xam nga so ki nu mu torlu ah kuba kar bal ma waye dama tit da nga fekk may waxtane sama jigen ji to xalé ko mo xey dakk ci ay ci ay wajurum da nga wara dal dakal lok wajurum ne li la ma def deug la ah c'est ton fils waaw sama fils waaw leg kasse ci fa lan dama nek am la mo xew laqal olaf wa la mo xew ki dafa mëno xulle waaw tu comprends xulle waaw limay xulle manako nama ko xullil ci ginaaw ma arrière reculer tu connais reculer ah da ko non arrière dama don reculer waaw auto bi mumay xulli ni kon ko veredi manako xullil ma fi mo fu solo so xulle yi mu xullil xulle du xulle ba ma mbeuk auto jamb ah waaw ah problème bu ma wax mom muy wax ay yenen wax ki waaw eh ki ba mi wax dafa wax ci gaaw de deglu rek deglu na la mbaal ki mu wax ma deglu ma do anté waaw Aïe, ay ñow ko de engagé ma na ay danga lewoy da nga am ful la ba sa mom mi ya deglu ma rek deglu ma père man ma wax ak yow ah ki limuy wax tagu ko fenn ay wax dof lay wax ah fajal sa dom ji fekke sa dom la waaw waaw waye nak buma ko faje yey di nga dem nak yow mëno jinn auto ñu defal ci rétroviseur bu fekke da nga jox sa auto bay ba mu ndawal ul permis joom nga kën du jangé non ndawal ko sa rétroviseur la lay yari mu la waxe rétro kay moy lo xamanteni passé na viseur pour nga xol sa ginaaw ñanko mi yalla ko bind mi rétroviseur han bo mu kay dawal sa xamou rétroviseur pour la nga baye dawal oh père ki na ñew ñu constater constater lan eh eh ñu fa matériel bi mu ah ah lan saga de c'est pour le mo sa ah mais deug saga baxul bu ñew rek saga ki wax na la deug ki intellectuel dafa jang bul saga ki xaru sa dom ki señ bi ki sa doon na ko sulum wa bo mo may tamen ma régler problème bi wala ma dem baye len fi bok Grau, nenek korek leh. Degilah, kalah. Nenek nyukas angka kan ama asilas. Dulu lah, kalau jadi. Nenek ama asilas. Kau yang orang ama asilas. Nenek nyukas. Nenek nyukas. Nenek nyukas. Nenek nyukas. Cuba kita nyukas. Nenek nyukas. Yo da am la bu fas manan ay assurance yo mu no yam nga melni pour xepo bu lo xade fajo la war def de ki ma ngi la ma ko deugal fi nga nek assurance am wuy ma bayil ma ki solas assurance cmc le bam na anaha la am nga deugul ma xama min na ci pare na ci non mu no ci pare xama len bayil ma lijeunte ko ak yow bal bam li jeuntou assi seigne bi grawul père amou problème rusna sa dom grawul xam nga lan la bëgg nga djéggal ko té yalla rek non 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 djéggal ko ko grawul xamné yalla topé ko dafa ma fi ñu dégg grawul père ma fi ñu dama la soxla grawul wa demal wa na xol nu ko réglé motu garab loy léglé kay nga nga ñu ñol yow ci salamine sala wala ñu ko sala baaw ak sa ñang ko yow dal ni nga bëgg jappé koor gi ni ni dawal bo ki day dul man ta dawal yow mi yaay dul xam dul sama taw ma may le téléphone xana le xa auto amul le téléphone eh merde auto xa nya sét sama yon neeku ci deug ka lay wax xawma ay yéne ma lay may wax kene gi fune ci fekk sama da nga reuy lami ta am fit ñanku saway saway mo wone xoloma man waxuma xam xolal la waaw mo wone saway ka xoloma aliel waaw muy saway aliel waaw ta la bu wal auto so fekke mëno jang mëno dawal auto amul dollar dawal waaw le téléphone côté bi ak côté bi pour nga xol côté bi ak côté bi waaw fi bi auto bi amna ci xaw benen setu waaw pour nga xol alien waaw so alien kan wala xol ya wala xol sama waaw boy du alien bu mu teul man ko nice cool fof seuf nga mu wati naw ay yow boy lu taxay yow la ay boy yow mi amna ko saway la de we yow loy engagé ngay ra de we sa ra de we bu yaat nga melni jumbax yow loy yow lan la ñanku lan yow topé nga ñu mboro way do égg ñun tiwaawane wa demal nga mel ful fulé réglé len ko yow oumu lu may wax ak yow xana bama ko réglé ba par mboro sama no way fega bu lay xol day tax ci dem deugal mo deugul waaw mo xamay ba do sétu yow
bulti setu yo pak ar mom bis bo fere ngay dañ teew sa xoba ba yaakaane ab golama wala côté toli xawa kan so fa jaa day yaakaane ya golo ge yaakuma ngoy te fekk du yow sax